asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo Serigne bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad bisimilah. waaw sëñ bi ci suñu commentaire daa am ku ci doon laaj njëriñu bëñu xar laataa boobu nañu fàttali leen numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi. muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu baamtuwaat laaj bi kii da doon laaj njëriñu bëñu xar bisimilah sëñ bi. waaw xam naa de ataaya di nga ko jottali ba pare man mii damaa gémmiñ jox ma ko ma ngi waaw njëriñu bëñu xar bu fekkee xaru Tabaski mag ñi am na yu bari yuñ ci daan jëfandikoo bi ma ci njëkk a maye muy bi nga xam ne mooy xar mi nga xam ne dañ ko rey ci Tabaski. boo jëlee bëñu kanam yi xale buy tiit guddi nga laxas ko morso bu weex nga ëw ko def ko ci ñegenoom fi muy ñegenoom incha allah bu tëddee dina nelaw ba doyal te dootul tiit ci guddi boobu waaw loolu mag ñi daan nañ ko ci jëfandikoo nga ma xarit ku bind ñeenti xurey si laxas ko ci suul ko sa kër dépense lu ci du fa ñàkk mukk ba ilaa mamaati dégg nga moo tax bokk nañ ci mala mi nga xam ni ay mbiram moom sant bu baax a baax da cee nekk dégg incha allahu taala moo tax moom xar lu doy waar la moom ci boppam moo doon mala mu lay tey boo gisee mag ñi tey bu ñu amee koo xam ne tey dafa dëgër bopp dañuy bind afa xayra diini laay yaqoona wala wa asam man fi samaawaati wala tawaan wakaran wa ilay turjaun ñu bind ko ibbi ci lépp loo xam ne mën nañ caa sol muy miim yeeg lépp lu fa nekk faagaag yëpp ñu ibbi ko dugal ca turu nit ka daal koy jël def taalib mooy seen tur ci kaw turu nit ki ci suuf jël ko boole kook meew mbaa ñu boole kook sebet su nekkee sebet lañ ko boole dañ koy jox xar mi mu naan ko buñ ko booleek meewu xar ñoom ñoo koy naan nit ka di leen di dégg ba mu jaaxal leen dégg xar dafa bokk ci mala yi nga xam ni dafa bëri njariñ lool te bokk na ci mala yoo xam ne tey ni mu mënee defal mën na yàq kon bu ñëpp jàpp ne xat laal ma nga noonu la ay saraxam yi dafa baax saraxum kuy day fal nit buur waaw ku bëgg a yëkkateeku kuy bokk na ci sarax yi gën a gaaw ci loolu te day dëgëral fit bi waaw te xar nga ñoo jàpp mala bu yàmbar la te déedéet ku bëgg a fal dëgg da ngay xool kuy moo xam ne bay jën ya dafa dem ba fa wër ndax mag kookee mën nga cee fal nit te dootul folleeku ñi doon laaj nag garabu mauvaise haleine bi garab gi maa ngi fi dégg nga te nañ ko xamee noonu garab gaa ngi fi ñi nga xam ne da leen a sonal ba indi leen problème ak garab gi ña ngi ko doon joxe 30 000 léegi dafa àgg ci 60 000 ndax dafa am ñaari garab yi muy ànd ak ndax damaa dem ba léegi remarqué ñi nga ciy faj boo leen jëkkee jox garabu mauvaise haleine bi kase di nga leen jox ak garab buy raxas biir bi waaw ndax mbir mi ci biir bi la mais tey bu fekkee da nga koo faj ba noppi joxaw ko lu dindi constipation bi problème day am moo tax ñaari garab yi nag dama ko mënatul joxee léegi à 30 000 60 000 lañ koy wécc ko dégg yow nit ki tey li gën a métti ci liggéey mooy tey nga jox nit garab mu ne la sëñ bi wér naa waaye damay seere dégg nga fekk bactéries yi nga xam ne ñoo daan indi mauvaise haleine bi dee nañ mais mënuñ génn faaw nit ki nga jox ko garab buy dindi constipation bi day raxas biir bi daal jërëjëf ndax microbe bi doon génnee xet bi parce que bu leen gis nit am mauvaise haleine ñu ne dafa salte déedéet mooy dàq socc moo gën a set gémmiñ waaye du question boobu problème mu biir la dégg nga léegi li causé nag mauvaise haleine bi dafa bëri colopathie mën na ko causé estomac mën na ko causé kon estomac bu ñu jàpp ni tey day feebar nit ki bu nekkee garabu estomac bi 35 000 la dégg nga akasa bi 35 000 dégg nga hémorroïde bi mooy 60 000 ak mauvaise haleine bi 60 000 dégg nga moo tax garab yi nga xam nit ki xamee ko noonu dafa baax bu nekkee colopathie bi 30 000 dégg nga kon na nit ñi ñëpp xamee traitement mauvaise haleine bi 60 000 la dégg nga waaw moo tax loolu na ciy bàyyi xel bu baax a baax bu fekkee ki nga xam ne dafa am benn durabilité boo xam ne dafa jël temps kooku dafa am beneen garab bu ma koy boole bu mu mooy ku bos ku dëgër bopp bu nekkee traitement boobu nag 70 000 la nit ki di fay waaw damaa wàññi lu bëri
ne naa ci teg 10 000 rek waaye normal nit ki dafa waroon fay 120 000. mais mauvaise haleine bu dem ba chronique. waaw bu dem ba chronique koo xam ne defal naa moom ay at. mais nii buy wax gém ay weñ a koy jege. du tilim de si biir bi la mën na boroosu léegi. waaw te gars yi léeg-léeg dañuy fàtte ay ndékki affaire yooyu sama classe gii tey mën genre yooyu mën suñu xullee mu dal leen xam nga lu tax. man lu may ndékki bariwul léegi laa commencé. léegi nag boo dul lekk ay ndékki. wala doo jëfandikoo tey waxoon naa ko dinaa ko wax. ndox mu tàng na ko gars yi fonk. dëgg la ndox mu tàng na ko gars yi fonk. am solo la waaw. mauvaise haleine du ak salte. déedéet bokkul ak gémmiñ guy xeeñ ndax daa mburaat. kooku moom bu jëlee xorom polle. sungufu xorom polle. def ko ci boroosam boroosoo ko mu rek. waaw bu jëlee xorom polle yéey ko mu rek. kooku mburaan képp la. mburaan nag gars yi duñ ko xam bu baax mooy ci plaque dentaire moom la ko tubaab tuddee. dégg nga loolu mburaan. kooku nag ak cantee koy joxe. ak lekk doo boroosu. waaye nag ab dongala gi daan gën a yàq. dégg nga. waaw moo tax dongo yi fu ñu fekkaan garabu nem leb dinañ dàmm lépp soccu. kon loolu daf koy kii te soccu nem nem dafay maye góor kàttan. wàllum soccu war nañ cee dugg gars yi dañ ko xeeb waaye soccu bokk na ci sunna yi ëpp solo. te day may góor doole. te nit ñi léegi dañ koo desee foofu. du ñàkk moom dinañ ci ñëw ci émission bi incha allah am na ci soccu yoo xam ne ku koy soccoo doo banque. am na ci socc boo xam ne man yor du lépp lañ mën a wax. boo ko soccoo léegi balaa 30 minutes ñu jox la xaalis. te somme yu takku sax lañ lay jox. dégg am na ci socc yoo xam ne tey lu ndaw nga ci wax képp koo dem waxam. mu def la nga bëgg am socc yoo xam ne prison boo dem wala kaso boo dem. boo demoon tey ñu woo nit ki tribunal. nga jox ko mu soccoo. bu àggee na ko waddal ci police ba rek wala ci tribunal ba rek lu mu wax moo am dëgg. kon socc. njëriñ ñëpp lu ko misaal. waaw kon na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax. dégg nga day soccu. nem baax na day dëgëral nit ay bëñam te day yokk kàttanu góor ci sëy ku koy soccoo doo am problème mu góor. loolu moom na ko nit ñi xam bu baax a baax. baax dégg nga soccu guro baax na si ku taayal. kuy taayal buy soccoo soccu guro day sawat. dégg nga na ko nit ñi xam loolu ñun soccu guro sax si. gaa yi diñ daan tibb suuf géej gi sax ñu ko daan fekk force da ci daan bari loolu dégg nga kon socc guro ku koy soccoo doo tayal danga doon nit ku sawar dégg nga socc yaa ngi noonu socc moom bari nay njëriñ am na socc yoo xam ne kuy soccoo la wax yàlla mu def ko waaw waaye du lépp lañ mën a jàngal kon nit ñi nañu bàyyi xel socc am socc yoo xam ne kenn du ko soccoo say noon di jàkkaar ak yow di la rek doo toog mukk dégg nga kon soccu dee leen ko bàyyi xel bu baax kon mauvaise haleine garab gaa ngi noonu boo fekkee nit ki bosam dafa diire def si moom ñeenti at boobu traitement am 70 000 bu fekkee ki nga xam ne at mi da ko seel te yombul nit jàkkaarloog yow ne la si gémmiñ day xëy li si bëri kees moo tax duñ la ko wax waaye ki la ko mën a waxal tey mooy mu ngi mel ni tey sax xajat benn bàkkan wala sa soxna wala sa yooyu moo lay wax yow nga xam ne carrément am nga sa biir feebar. te estomac da koy def. colopathie da koy def. ñaar yooyu souvent ñi ko amee dañuy amee problème mauvaise haleine waaye du ñëw tout le temps bu ñu lekkee ba suuf du génn. waaw waaye bu demee ba lekk bi togg. bactéries ya fa nekk ci seen biir normal daf koy indi. kon garab mauvaise haleine bi ma ngi fi. ñu ngi koy faj di ko traité. muy wér ba jeex tàkk te dootul ñëwaat ba ilaa mamaati waaye na ngeen ko xamee loolu dégg nga te du feebar bu yomb faj hôpital moom bu ca xalaata dem duñ la ko faj doo mës a wér te ku ci dem nga wér boo ñëwee ma xam ni ñoom tay mbër na man ne musuma gis ku ci moom ak estomac hôpital faj ko ba mu wér man de gisaguma ko de dama ko mësul gis gisuma ko te man maa ngi ci amee résultat yàlla yokk te laf cat dégg nga loolee mooy li ëpp njariñ dégg nga colopathie moom xaw ma waaye colopathie moom la ma fi waxoon ñi ma ko fi waxoon ñëpp woote waat nañu wax lay duur ak bisaab xam nga dafa yomb jarul dem di jënd comprimé dara lay duur rek su ma fa lay duur benn kuddu ak bisaab benn nëpp nga boolee loolu baxal segg garabu olof amul effet secondaire waaw tubaab bi moo ko wax nee na reenee dorog mais ça la dose qui fait le dorog waaw lu ëpp këpp waaw
mais na nit ñi di ànd ak modération li tubaab di wax. dégg nga di jëfandikoo mbiri normal Chine boo fa demee seen médecine tradition dañ koo fonk am na ci ñoo xam ne ay milliards lañ ci am. nit toog na fii dama ko expliquer. dégg nga te kooku docteur la. dégg nga expliquer ma fii bëggoon nañ maa boole ci benn association. maa lànk. dégg nga. ndax sama jot mayuma ko. waaw dégg nga waaye tey li ma doon wax mooy da ngeen fay dem comme def fa ab kii defaat formation ma ne man li ma jot a xam dama ko mën a liggéey su may doyee di formation pour ñoom ñu wax la garab yi ni muy ci feebar yi ni muy bàyyi ko si nit ak bu ñëwee ñan symptôme mooy ni muy manifesté dégg nga dégg nga te yooyu man dama cee téere am naa ci téere boo xam ne ki ko bind du julli chrétien la am na ci téere boo xam ne xaw ma nan pape moo ko bind dégg nga te du sénégalais te dafa ñëw fii jàng suñu garab dala koy wax si ay làkk garab gi nangam lañ koy waxee ci wolof nangam lañ koy waxee si tubaab nangam lañ koy waxee si séeréer lii mooy non scientifique bi ay tonni dana ko ci expliqué dégg nga waaw garab yi moom doo ci juum ak garab yi boo duggee ci biir mu wan la dessin plante bi wala ni muy fajee waaw loolu si génn kilifa bu baax moom laa récupéré woon téere dégg nga te xaajaluma téere xaajal laa la def waaw dars yi daanaka mën na 8 dars te mënuma koo xaajal waaw léegi nag loolu yëpp boo ko bëggee booleek di def day metti trop dégg nga léeg-léeg nag day saa sama tontondu lee yàlla na yàlla baax mission moom fan yi day gudd waaye nag yàlla na yàlla def lépp mu doon baax jërëjëf mucc mos kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi indiloon ci wàllum njariñu bëñ ak it mauvaise haleine di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon